àllaaxira yàlla ne alqaariatu bis penci mal qaariatu ana lan mooy bis penci ndax tuddee na ko qaari'a day fëgg xoli ci ak tiit wa ma adraka mal qaariatu ana lëf lu màgg lan moo la xamal bis penci moomu ngay wax mu ne yawma yakoonu bis la boo xamee dana nekk annaasu nit ñi kal faraasi ba mel ni ki ay luppaa lupp al manfuufi yoo xamee ne nii dañ leen a wisaare nit ñaay gëlëm duñ xam fuñ jaarati ba mel ni ay njéeréel yu wisaaroo kenn xamul foo jëm wa takoonu dana mujj aljibaalu doji kal xiini ba mel ni ki witteen al manfuusi ba de buñ wulli suuf si nooy nepp foofa de buñ fa xeggee fa amaa man daal képp koo xamee saqulat diis na mawaasinuhu lañ ko mandaxal ci aw xiiw lañ ko peeseel maanaam lu baax la daan lu baaxul la fa huwa moom mooma fii iishatin dana nekk ci dundu raadiyatin ba de buñ gërëm dundu dañ koy gërëm waaye du gërëm majaas la wa amma man daal képp koo xam ne xafat xoyof na mawaasinuhu lañ ko peesal te mooy mandaxam lu bonam la ëpp lu baaxam la fa ummuhu dëkkuwaayam haawiyatu mooy safara wi gën a métti ci safara yi haawiya la tudd mooy darkul asfal mu koy firi wa ma adraka ma ana lëf lu màggalan moo la xamal maanaam maa haawiya lan mooy haawiya mu ne naarun safara la haamiyatun wu tàng jir lii mooy haawiya kon nag mooy darkul asfal inal munafiqina fi darakil asfal min an naar darkul asfal mooy haawiya mbooleem safara ak darakaat la fu gën a jege suuf gën a tàng kal bi gën a jege suuf gën a tàng mooy haawiya foofa nag la maanaam weddikatu yàlla yi dëkk ëllëg yàlla nañ ci yàlla musa ak munafiqina yi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyé message whatsapp incha allahu rabbi di nga si jot